koy defal nii di ko defal maam chaque at di fàttali ko maam ku xam waa Kër Sëñ Fall xam leen ak maam Cheikh Ibra Fall tey nag ñii laa def dañ génn sama laaj ak ma génn nag Fall génn ko ànd ak samay cameraman bi sa génn bu baax conférencier Cheikh la kan la kañ la gën a kan ban bis la gën a àdduna waxuma kañ la gis seen bopp talaata rek la ñuy wax talaata rek la ñuy wax Cheikh la ñaar fukki fan la gën a àdduna ci weeru koor ñaar fukki fan ci weeru koor talaata la gën a àdduna loolu na leer ndax lu tax ma laaj la ko yow waxtaankat la xanaa xamoo laaj naa ko juróom-ñaari waxtaankat waxuñu ma ko yu ma de kii moo ay man damay daal bu ñu woon kii damay tus ba Mbacke yàlla na fi am loolu yàlla na wér jotaay bii tey dafa am ku ne ma sëñ garab si bi fekk naa ko kër si ñëpp tey ma ne ko déedéet mu ne ko saa yi ma demee fekk ko fa mu ne ko déedéet am na ay rakkam yu fa nekk galas gànnaar doomi sëñ bi galas Adama léegi sëñ bi ñooñu sëñ galas la tudd waaye galas sëñ bi moom saa yu ma demee kër sëñ bi dugg ni fekk ko fa loolu amut. ne sëñ Fall dafa war a def da nga ñëw ñu leen di jëndi ko taalibe yëkkati waa taalibe bi jëmbal ko sëñ bi ko Mbacke bi noonu ñuy ñëw bi tambay bëgg Fall jàmbaari sëñ Fall bi nit ñee toog di yaay foofu na mboose di ku baax di ku bëgg sëñ Tuubaa xam nga Mbacke waxtu yi moo tudd mënuma lim jëriñ ñëpp waaye li may def mooy baax bi yéen a ngi nii sëriñ baa ngi micro laa yàgg naa taxaw fii di wax ñu naan kii day wax rek waaye fu jaayante xam maam Serap Fall li tax raw jëf mbaax jaayante moo tax jëf sëriñ bi bu dem di saari gi sëriñ bi du woo kenn ne ko damay siyaare bi sëriñ te fi mu ne jamono ji xam ngeen lu si des ñàkk ñu dox Mbacke li ñuy def mooy waaye Mbacke nga tegal ñu ko si la bay suñu yaakaar àdduna ak alaaxira sëriñ bi këriñ borom makaarimul axlaaq ci waral lii yëpp yàlla fi yàgg te ànd ak wér si barke Sëriñ Tuuba waaye Mbacke nga tegal ñu ko si loxoy Seex Jëmb Fall ak mbooleem njabootu Maam Seera Fall suñu borom bu na seen fan wéral seen jër si barke Seexul Xadiim waaye Mbacke di ñaanal bu baax mbooleem xalif généraux yi waaye di si jiiral Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye suñu borom guddal fan biral ay cëram loolu nag ñoo koy teg si loxo yi maam Libaas Laay si ko nuyu bu baax a baax Laay Maxtaar Laay Medina wallaay lii war naa mën a nekk sa diggante ak seen galas baax du romb baax te dangaa baax yàlla na fi mu guddal sa fan Laay Maxtaar wéral sa kër si barkeb Seydina Muhammad barkeb maam Limaamu Laay waaye Mbacke bi bu baax monsieur le commandant xam naa ñiy wax moom bokkutul si baax génn nañ baax bu yàgg xam nga ni nga nekk si te doo si bokk xam nga li war a doon dama lu dégg ndigal jëm di wax joxe ndigal ne def nañ ni ñu bari fi ni ñuy wax nekkatul si biir baax
monsieur le commandant ñoo lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom guddal sa fan yokk say garaat fi nga bëgg egg ñoo ngi koy ñaan ci doole Maam Cheikh Fall sëñ Tuubaa barke guddi gi yàlla na fekk si barke sëñ Gallas Mbacké waaye di ñaanal baax sëñ Babacar Pouy mi nga àndal suñu borom guddal fan ak wéral ay coono si barke Cheikh Khadim waaye di njëkkal ñaan di njëkkal ñaan gi nag sëriñ Khadim Ndaw xasaayit jàmbaar yi sëriñ Gallas Mbacké jàmbaar yi sëñ Abdou Karim ñoo ngi ñaan yàlla la xasida yi fay si barke sëriñ Tuubaa Mbacké nag ñii ñu nuyu leen si sa tur am na koo xam ne dañ koy beral nuyu muy sa rakk muy sunu sëriñ muy sunu xarit mu bëgg la lool teg la place loolu def la ngay sëriñam waaye def la ngay xaritam mbëggeelam si yow kooku laaj na muy sëriñ Modou Moustapha Fadilou moom sëriñ Abdou Karim Mbacké ñii mu duggee ji wane na moom ne yaa moom foo dem dina la fa fekk wane na nag ku ne ñi nga xamante ne sëriñ Fall boole na leen ko ngeen bokk sëriñ Abdou Karim xam na ne bi suñu maam Cheikh Fall bii tey dina ko wane moo tax mu def li mu def ni tey daanaka dama këf micro bi waaye ki doon sikar bi sëñ moom ba ma ko bàyyi mu continuer sikar yaakaar naa ne fii dina fëloo ko ndax wax naa keroog si gannaaw raay nee naa ko yow li ngay def da nga ko war a moytu fekk kilifa boo xam ne tànk ba mu gëjee bu kenn xamul kañ la nga fexe ba yëkkati ko loolu lu garaaw la kon sëñ Modou leen moytu loolu yàlla bu def sa fan si dara ngay sëñ Tuubaa lamb yàlla àjjuma lay bi xumu gaaw lamb ja tas la bee ne ko ma yaaram mbay mu ko faal ba lamb ja tasee doo ma laaj ku daan sëñ ma yaaram mbay di ko faal ku daan lu ko wax ku daan du ay teggi waaye ba lamb ja tasee yàlla neen Ibra Fall jërëjëf Mouhamadou Rasulullah Ibra Fall jërëjëf sëñ Bamba na Ibra Fall jërëjëf ne ko ma yaaram mbay mu ko faal keroog laa raw xel raw bët ne ko ma yaaram mbay mu ko faal laaj ko man Seera Fall fan naa nekk sëñ ma yaaram mbay di ko faal foo nekk mu ne ko man Ibra Fall ci liggéey bi laa nekk yéen ñi nag ku ko yëgul doo ko yëg Seera Fall dañ ko yëg Seera Fall dañ ko yëg nag ku ko yëgul doo ko yëg moo tax xam nga kan moo yëg nag kan moo yëg Seera Fall dëgg-dëgg bu la laajee ku gën a bëgg Seera Fall ci àdduna jëlal Alaaji Fall yi Mbacke Balla sëñ Fall moo gën a bëgg ku yàlla bind Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall amul sama ci sëñ looloo rogalaat ci sëñ bu kër yi ba wàcc sëñ Gallas si biir cofee la ci Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Fall lu daa bëgg Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fall mi nga xam ni sëñ Fall mi nga xam ni boo ne ko foo gënee jamono alquran wax na ko wallaahi yadu ilaa daari salaam sëñ Fall daal salaam la gënee jamono sëñ Fall boo nee ko ban gis nga gënee jamono alquran la koy wax yaa ngi tëdd la amul gis àllu dañuy salaat ñu yéen du àddu gis àjjuma la sëñ Fall la gënee jamono sëñ Fall boo nee ko sa bàyyi tudd alquran la koy wax wesqaal bi sabu Mariama yaa bani Israila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawraati wa mubashiran bi rasulin ya'tii min ba'di ismihi Ahmadu bàyyi tudd Fall Ahmadu Bamba sëñ Tuubaa nee na wallahu yansuruni wal xalqu tad'uni fil barri wal bahri saa tax in bila barri sëñ Bamba nee na maa ngi dimbalu yàlla ñëpp dara la topp danaa jëriñ ñëpp ba du ma lor kenn ba nga xam ne Bamba Xaadimu Rasuul moo bind juróom-ñaari at juróom-ñaari weer ci géej gi 11 novembre 1902 wàcc kaw Ndakaaru ni ana Cheikh Anta borom Daaru Salaam Cheikh Anta ni ko maa ngi nii bàyyi sëñ Fallu Mbàkke daan ni waat naa wàcc naa wàccaale ko wàcca Rasulillahi wa rahmatu Bamba Xaadimu Rasuulillahi bàyyi sëñ Fallu Mbàkke borom bi ñu nekk dal xaabaan ndooka tanti amul xura usul ma am awul xabir borom xel kom ana sa ko sëñ Fallu Mbàkke yi bàyyi sëñ Salim Moussa Salim Tiiri Salim sëñ Salim Mbàkke mu ni jox leen ko ndaw ñi ma def sëñ Tuubaa def ko mag sëñ Salim nee na jox leen ko ndaw ñi ma def na sëñ Tuubaa def ko mag donc yéen loolu wax ko bàcce na ko sëñ Salim xiyaasu baraaya kooko xettal mu ngi fi gis nga umóora wala moo doon sa soxleen jàng moom sëñ Salim waaye soo lay jaxate nee na ko jamono def sëñ Salim soo bëggee di nga def àjjana soo bañee di nga def àjjana ci dara sëñ Salim nag boo xam ne lu baax yi bii ngir ilmi wal adli wa tuqaa sëñ Salim tax bi nga xam ne dañ koy ndamoo te xam-xam ga di ko ndamoo te ragal yàlla ga di ko ndamoo te bëggam lu baax ga moom sëñ Salim Mbàkke moo tax mu yaroon boppam mu set ñu ne ko Mbàkke li doon jublu mu ne xanaa dafa rey sa
Garas Cheikh Ayma Fall sa soxla borom guddi gii nga xam ni sa maam moo ko wane ba mu jëlee jumaa ji Madja jël foofu ba dëkk bi tuddee ko Cheikh Fall jël sëñ Fall wane laa la wax Cheikh Ayma Fall moo tax Mbacke Balla sëñ Fallu Cheikh Fall doon bëggul ma fàtte waaye fàttewu ko laa sëñ Fallu fàttewu ko sëñ Garas si ndi bi mu Cheikh Abdou Karim mu tey mu Cheikh Abdou Fadal sa Garas si ndi bi sa xol sa xel kenn si ne kenn la borom dindee xayra sàmm la wala aaliya borom dindi kooku rek nga bëgg sëñ Garas si ndi bi yow yaa doy na sëñ Fallu Mbacke yaa yaakaar sëñ Fallu sa waay bi ne waaye keneen sëñ Garas si ndi bi sa waay bi xaaj jëm fa leen sëñ Garas si ndi bi kenn du la gëm di gëm keneen sëñ Garas si ndi bi sa diine day na xarnu bi yaa tax bëgg nga dajaloo te wate woo te du daloo yow yaa moo doon xarnu bi sëñ ku la laal baax sëñ Garas si ndi bi ku la laal baax ku la laal baax lu tax mun nga laal sëñ Fallu sa maam law ki la defar mooy sëñ Garas si ndi boo mooy sëñ Garas si ndi waaye yow nii rek ku ne xam ne ñu nekk ci sëñ Garas sa baay waaye jataay boo toog ñëpp xam ne sëñ Garas si ndi moo la defar wóote woo dara wane woo dara sëñ bi foofu laay daanee sama kàddu waaye moo dégloo sama message waaye lépp suñu Fall moom xam nga jataay ba bëri jigi day def suñu Fall bee tax waaw sa béykat maam bee tax coono bari nga waaye que suñu Fall boobu bëri jigi jantal naa yow yaa jantal di ziyaara mbokki taalibe yëpp waaye di ziyaara bu baax sunu wayjur wu tedd wi sunu yaay Nafi di ko ñaanal yàlla bàyyil nu ko fi lool mu yàgg fi te ànd ak wér di ziyaara it sunu gan gu tedd gi nga xamante ni ku yàlla jox ndoom bu tànk la ci réew mi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox wàccuwaay yëpp tey nag defe naa bés la ci biir bés yi yoon wi nga xamante ni moom la sunu borom jox Serigne Touba tey ki nga xamante ni moo dindi xaaxam yi dindi métit yi dindi coono yi muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp tey jii la mooy bés bi mu daje woon ak Serigne Touba Serigne Touba nag kéemaanug yàlla rekk la li tax muy kéemaanug yàlla mooy ñun ñiy wax ak ñi bëgg a wax ak ñay wax ba àllaaxira ñun ñëpp kenn ku ci xam Serigne Touba amu fi ndax nee na xaabat maqaami an siwa baaxil xadim bi ànd ni abdan xadiman la yarim sama martaba ump na ku yàlla bind ku dul yàlla ak rasulullahi xamoo samay martaba kon koo xam ni kéemaanam ak martabaam ump na ku ne yaa ngi koy xam ci bis bii nga xamante ni moom la jàmbaar ji di Cheikh Ibrahima Fall jaayanteeg Serigne Touba. leen rek laa ciy gàngal rek mooy dafa am benn at moo xam ni doomi Alaaji Abdou Aziz Sy dafaa ñëw màggal ñu jigéen yaakaar naa Kazu Rajab la waaw soxna Umu Xayri Si li may wax te ñoom na ko tëdd jël na leer nañ ñi waa kay bi ñu ñëwee siyaare sëñ bi keroog luñ ko nuyoo sëñ bi ne dañ ko jox luñ ko nuyoo wax man ay ñi dafa ay sànni de lu ko waaye jox lu mu mën a toll ay millions dañ nañ ko jox Issa Mbaye Samb moo nekkoon ministre de la santé waaw soxna si ñu koy teral di ko teral bu guddi li may wax ni jour boobu doon taw lu ko si di yow man la jël xaalis jox ma ko xam naa ñaata la mais jaruma ko def fii bi ñu koy joxee loolu ba pare man la woo ci néeg jox ma xaalis xam naa lim ba ak ñam àndal muy daal Mansour Mbaye ak Diane Mbaye njëkk a doon ci wët setu ba man maa dem ci guddi yóbbu leen xaalis ba xam nga loolu moo leer dama ne kenn ku yóbbu man maa yóbbu xaalis kenn dama ne man maa yóbbu xaalis ay léegi kon lii nga def ñu dafa rafet lii mooy lislaam ñu ngi ñaan yàlla bu sa fan baax wéral sa cër ba lépp foo bëgg egg suñu borom egg la dara yi si Tuubaa
boo gisee jëlaat kàddu bi ngir sant ko ndax si Libaas xam naa sànq ma ne leneen la boo dégloo kàddu yi xam ne dëgg la wér bi tax boo ñu ci jégalu Baye Makhtar ndax toolu lislaam moo la jaral ak kóllëre ak xaritoo ak sàmm kóllëre xëy na man sax sàmm ma ko xëy na ndax man dama yaatu lool xaw a ñàkk solo waaye dañuy Baye Makhtar kuy ut xarit nit ku baax kuy ut nit ku mat dëgg yàlla bu la gisee rek moom na laa ñëw waxuma xam-xam bi jël naa xam-xam bi jël naa yar bi jël naa tekki bi ak ngëm bi ak xajoor gi ñàkk ci ñaan bi boo waxtaanoon sama ay la yëwén ñëpp xam ne wax na mën na waaye si tubaab bi nga ci boole ci serapara boole ci mboole nga yu baax yi ndax fu ne ñeent bi fu ne neex na loolu baax na vraiment man daal dama lay sant la gërëm parce que sama xol laa ko tibbee ndax ay ñi ànd chaque année nga def nii amaana xëy na man la yàlla may xëy na peut-être may taxawal lu mel nii fii ci barab bi te may wéetal ci loolu nag Baye Makhtar fekkee nga lépp ndax li nga tudd tey jii sànq sama yaram dafa taw foog naa ne sax ba nu àndee seen yu def ñu digal nañu dem leen ba marché PA yi xaw ma géejuwaay muy taw serre suba ñu bëri fomm ma ne man duma fomm man sëñ bi du ma jox ndigal mooy fomm ay kilifa mu woon nañ ma dama sëñ jaru ko yii nangam taw bi ma ne bu doon taw xeex na damay def loolu test la woon am na ci jëf yoo xam ne sa pas-pas rek moo la ci yegg lu baax mi ngi fi waaye pas-pas bi ak yitte jéeg bëgg bi moo des kon dama bëgg baax bi yëpp nangu ñaanal Baye Makhtar mu yàgg ak xew yi baax yii maam Libaas dañ koy yàgg di nga wér barke Sëñ Tuubaa dégg naa ko ci borom Tuubaa man loolu man maa ko yàgg di nga yàgg di nga wér ndax tey nii nga ñëwee xam nañ ne yaram bi matawu ko waaye wax dëgg yàlla ku baax la ku yiw la te ku matal ko la xëy na nag li ci des rek man la man maa xaw a kii rek Baye Makhtar dama am chantier Touba sëñ Fatou la moom may jaaral rek diggante kër ga fii dem ak ñëw tooguma te lu mel nii daloon na ma xaw a tooy tuuti xam rek ñun murit màggal yi bari tant yi bari siyaar yi bari sëñ bi day jaar sëñ bi day jaar nekk rek ñun murit am ñu nopp kon noonu lay siyaare bu baax di la ñaanal yàlla yoon suñu bu baax ak maam Limaamu Laay saw fan gudd nga wér ndax li may wax ci man mu ngi ci yow lépp luy wax ci man mu ngi ci yow te sax yàlla ko man loolu laa jàpp ndax toog fii ñu naan la yaa mel nii yaa baax yaa kii dëgg la nit ñi seen yëg-yëg la ñuy wax waaye man li may ci yow laa wóor na yàlla seer yàlla rek laa ko seeral defuma ko ndax nit ñi ndax fa ñuy daje nit ñi newuñu fa ñuy daje nit ñi newuñu waaw màggal lañ fay daje Tuubaa dañ fay daje keroog ba nga xamante ne am na dëj bu am foofu yow mag sama gars yi ñoo ànd ñoo jàng si waxat lool yaa naa weeru koor loolu sax loolu fàttali ko ak yeneen waaye bañ laa déranger laay waxtaan bañ laa déranger xam naa sax duma la déranger ndax yow sa kër sama kër la waaye kilifa day am fu mu toll day am ay yitte boppam te laay waxtaanee foofu moo tax yaa ngi voyagé fu ne ñu la fay woo ngay jënd nit ñi ci lislaam ak diine te nag yëf yi dañ ko bàyyi xel laa yéen ni nañ leen bàyyi xel
waxuma ko ngir bëgg rek damaa mos a tëdd guddi gis ci gént avant sëñ Abdoulaye Thiaw ci mu nekk xale membrane bu ko fàtte moom bu feeñu ma ci asabaan ci biir gént bi dama bëgg ñu déglu bu baax lu may wax ci weeru kon lañ ne sañ ma ko fenal ndax nit yàlla la te naka barsax ma ko fenal ma gént ko mu am lu ma wax te booba gis naa sindi bi moo tax kuy laam-laame wala nga ñàkk ëm yow la consacré waaye ñun ñu ko bokk xam nañ kan mooy kan xam nañ kan mooy kan laa yéen ñi ñu leen bàyyi xel ñu bàyyi xel mbooloo ku wér lañ teg seen tànk duñ jëw duñ dugg seen yoon nekkut duñ dingat te ànd ak ñëpp nag ñoom rek laa gis seenu cant ak seenu ay yëngu ñu dugal ci mbooleem tarixa yi nañuy jànge ñu dugal ko ci ba ci tan nii ba ci si kaw maam Cheikh Fall bi keroog Sam Fall ba mu wëreegee ba soxna yi di ko sàkk bay sëgg dama ne mbooloo mii ñàkk xam day waral lu bari yàlla képp ko xam doo neenal dara yàlla ku xam ci moom dara doo neenal dara rawatina nag la koy yëngu bi yàlla kese ñu ko bàyyi xel Sénégal dafa am fi xew te xam na ko Sénégal yàlla dina wàcceel ay mag wàcceel ñu ay jëm te xam ñu sax lu tax kenn mës na toog ba laaj boppam lu tax sëriñ si bay Sénégal te ñu tombee noonu ak ci benn moment ñoom lépp xaw a maase ci jamonoy bi fi maanaam bi fi tubaab bi nekk lu tax loolu kilifa yëpp daanaka bokk génération sëñ maam sax yaakaar naa moom moo leen jiitu moo leen bokk ci maam lay kon attention gars yi attention def leen nànk li nga tàkkal ci ku leen nga yëg waaye leneen am na feneen ak ñeneen da leen def nànk da leen nuancé yëf yi fi nga toog rek neel am naa lii mos naa lii waaye la keneen am na leneen te it mos na ko ndax yàlla nag moo tuutiwul yàlla xamul na nit ñi di bàyyi xel fii ñuy wax yëpp amul sens diwoo mën diw léeg-léeg sax am ku ñëw toog fii taxaw fii ci baas seen village toog nii dal nañ fi ay yoon ay borom xam-xam ñëw laaj aw du yow donc loolu du yow mu doxalee noo xam ne bëgg lu ma neex kilifa la bu ko fekk fu mu dëkk xam ne kilifa la ñi mu àndal xam ne kilifa la nañu teralante nañu suturalante nañu defante lu baax baas bii du ko puukare du baasu Sëñ Tuubaa du baasu Serafal baasu diine lislaam la Serafal kenn gënu ko dund ci diine dañu bàyyi yenn dañ bàyyi parparloo yi mën ngaa far waaye nag bul parparloo far mu mënta ku ne am na fu mu yaakaar waaye nag bu ko waree bu fekk nit ñi gëm seen gëm nga mun leen nappaaje non boo bu fekkee da nga nekk gentleman yéen yi doo ko def rawatina na ngay borom xam-xam bari na kuy ñëw taxaw fii mu toog fii te doo ko nuyu sax buñ dikkee fii mën nañu nii waaw si bi du wane dañoo gëm loolu du ngëm xam ngëm mooy lan ngëm mooy nga jàpp ñëpp war naa kenn loolu mooy ngëm même saa salaam moom moo mujj moom lañ gëm waaye nag Isaa ci la bokk Moussa ci la bokk Ibrahima ci la bokk Yunus ci la bokk
Yusufa ci la bokk Nuux ci la bokk ñëpp lañ bokk loolu rek ko ñëwee yàlla ndax yàlla ñun ñëpp la ñun ni yàlla ñun ñëpp noonu la fi wàccee Seydina Limaamu wàccee fi Sidi Hadj Malick wàccee fi ma Limaamu Laay wàccee fi ñëpp waaye kenn nga gëm loolu li nga gëm ndax moom na la yàlla na toog jub ko waaye bul defoon loolu mooy nite waaw dañoo nite ma am gan muy sama gan ban yàlla di boole yëgoo xamoo fekkoo ko tey jii buñ doon reer doo ko fekkee ma kay mal axlaax nag day am fu mu yem day waaw nit ñi dañuy yaru xam-xam taxuta bañ a yaru da ngay yaru xàmmee waaw mooy leen seen salis sàmm kooku mooy mën a waxtaan ci seen affaire bi ma toog kon baat yooyu laa bëggoon naan sàmm yàlla kon kay ñu lay jaar waaw man sama café bi boobu man lu may naan non li laay wax da ngeen bëgg lu ma neex ba fab loolu café bi ma naan ko sama naa am na café bi baax am na café bi mag ngeen may xëy na ko baax voilà leen ko waxee man maa ngi yéen a yéen man gis laa comme yéen damay naan café amul ay sëriñ bi amul lii maa ngi baas na def ñoo ngi lay jégalu loolu dama ko naxul wane fale ma wane ko te ni dëkk ñu koy waxtaan waaye fii laa la koy waxtaan jégalu la sama gan la sa kër la loolu sax gan waaye gan laa mën a wax ndax lislaam te li nga may defal man sax deful ma li ngay teew sama baas man sax teew ma ko yow sa baas kon nag ku fi ñëw war na maa respecté bu ko fi defati nag yéen waxtaan kat laay wax bu ko fi defati ñëw nuyoo woo ko sëñ Saliou Samb mii di ko def saa bu ñëwee dañuy nuyu siyaar ko waxtaan ak bu jëlee kàddu nuyu ko jox ko wàccuwaay loolu bu yàgg bu tee moom mu gëm si quoi waaye am na waxtaan kat ñëw fii bëgg lu ma neex wal du sax nuyoo déedéet moom lu tax di daal moom dama